سيد البشر يصاغ كالجوهر المنظوم والدرر، لأنه خير من أبداه خالقنا وسر جملة موجود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا عودة أبدا سيدنا محمد والآله وصحبه سبيلنا والآله. السلام عليكم بوك سنغال بوك انترنت ني سيتان في تي طالب ماك بي دي ابس تي في دي امان بك بو باخ باخ واي دي نيانال سوني كليفه ديني ني ياغ في تيور دي جيدال سيرين منتخب البشير نيانالكم ياغ في واي نون لاي ندي با تي واو نيانال سيرين بابا كاسي ماسور نون لاي دوجي سي بيب كير كليفه ديني زيار لين نيانال لين سوني بروم ياغال لين في دي نيانال بولم رك كو نيك تي ادونا بي نده جام موي لب توفيخ موي لب تاي جي نك ني في تاي جي سامغي samgay nak di dekk diine di dekk l'islam di dekk alcorane di dekk bo xam dekk sun mbacke madina la tay ñu ñew di nga xam ni moy gamu gi magal gi ci am fi ni ci tay ji ni ma bay rek ablay nga nuyo ñi lay sétan wa alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sayidina wa habibana wa shafihana wa maulana muhammadin ibn abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'dahu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ginaaw won sante ya allah subhanahu wa ta'ala di judi ci sangam ba mu nek sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma sha allah di ji al bakh basi kilifa dine jitas nu yobbi serigne babakar simon sur al general di tidiane serigne mawda si dabakh serigne babakar abdou aziz di ji al bakh ba serigne muntaha al bashir di ziaré non bepp kilifa dine ak kilifa adam nek senegal abdou khadim ma sha allah comme li nga xamni non nga ko waxe tay ñu ngi fi dekk bi di sam gey ma sha allah ñu ñu fi daw yalla dogal ñu fekke len inshallah te yalla yalla def ñu fekke ko ay at yu bëdé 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 ci suñu kanam inshallah abdou ma ngi lay joxat cadeau gi jërëjëf son ablay ci nga xam mom nga nuyo ma sha allah gaay nam mo non ko lool waye di nuyu bu baax baax oustaz ousmane fall ma sha allah kan hakkan xamni tay waron na fene ma sha allah dafa nek lu melni guy sombel di fa def ak waxtan tay ñu koy nuyu bu baax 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 mom suñu oustaz bobu waye kon ni ngi koy waxe rek son ousmane sama waay son ablay tay ji nga gis lo xamni maam lu won daw kon yakarna ni li ñu wote moy ak tiant tay melna ni yok nañ ndax ak tiant mom say boko defere dang ci wara yok ba nga gis sa bop ba ko ci ñewon yok bu melni tay liñu gisone daw ak liñu gis ren bokul tay nan nga gisee tay ji dekk bi di sam geey wa ma sha allah comme di nga xamni non nga waxe ndax la julit bi du def len du sante yalla ndax la yalla neena boma sante mo yokal la waye nak lepp lu mëna am mu nek lu neex wala mu nek lu nakari yalla neena nak ma sante bu baaxa baax motax tay bu ñëwé dëkk bi di sam gey gis nañ fi avancement bo xamni ma sha allah amna fi lepp rek lu ko waral moy lan sante yalla lepp lu ko waral moy manam alquran karim lepp lu ko waral manam gëm bi nga xam mom lañ gëm seen wëru way mu nekk serigne madina ma sha allah ak cheikh ahmed bamba loolu rek mom solo ndax julit bi ren la nga mëna am moy nga gëm yalla waye gëm yalla moy lan di su koy sante say su nekk bu ñëwé nga sante yalla yalla yokal la soko defé rek ma sha allah fatawakkallahu yalla mom bu la mbinde fi la ndax yalla mu ne man yashaw man yalla may jox luma neex may joxe luma neex bay xaj nit ñi ma sha allah kon tay bu ñëwé fi di sam geey gis nañ fi avancement gis nañ fi manam yokute te lepp lu ko waral rek moy manam gëm bu ñu gëm li nga xam mom lañuy def ndax la jitt len la nga wara jitt moy sa gëm gëm ndax ya sa daf lay wax ni man avant nga dugg ci diine islam da nga am gëm gëm mat seuk ndax lolou motax ngay sédé bat ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ko manam gëm gëm bo am solo kon lepp loy def rek muy lu nek loy dugg da nga ci bolé gëm gëm boko bolé yalla jappalé ci machallah machallah kon ni nga wax rek moy gëm gëm ta gëm gëm lu am solo la ndax yaronte bi sallallahu alaihi wasallam sa tay fim ag gëm gëm la nga ko topon lam am ci ñom ñep moy gëm gëm ba ci mag ñi nga xamni ñoo fi ñew xéxal diiné ba l'islam taxaw li leen ko may moy gëm gëm kon yaakaar naa bu ñu ñëw ci dëkk bu melni nga xamni ku melni Serigne Mbacké Madina ci kenn ci Serigne Touba di ko xamni mëna ni sëttu Serigne Touba la waye bu ñu ñëw Serigne Mbacké Madina foko gisee wala benn photo sax la ci ñun ñu xam mom lañ ko waye foko gisee rek alcorane ngay gis mu yor ko kon dëkk bi jaaduna yell na tay ji mu doon dëkk alcorane ndax ko xamni leppam alcorane la yaakaar naa ni kon dëkk bi dëkk alcorane la waaye noonu la mën a mel ndax Serigne Touba Khadim Rasoul kum doon sa maam rek yaakaar naa ni doo tit doo jaaxle ba tax na tey jii nii
ni ñëwaat tay rek ci lenn muy ñu bëgg wax mo bëgg rek ñu am lu mu la bëgg wax rek nga dugg ci tuuti rek ci suma jamono ji ni muy lo xamni muy jamono ji ndax dañ nan yenenbi sallallahu alayhi wasallam lañu roy yenenbi sallallahu alayhi wasallam lañu bëgg te nit boko bëgge war nga ka top top ba top ay jeexatam donte mëno ka top ba dekk waye nga def sa kemta lay katan tay seen ablay ak jamono ji fimu toll ak rew mi fimu toll tay ñi ngi sambay xolal jamu ji fi am xewal bi fi ne waye lan nga mëna ñaaxat jeunesse bi lan nga gëna ñaaxat ñi bëgg yenenbi bi te manam deforum jikko est ce meuno beug yenente bi te sun jikko yi deforum wa ma sha Allah yenente bi sallallahu alaihi wasallam nek sunu lay kay ñun ñep ndax yaala moko joxagn ne lakat kana lakum fi rasulullah uswatun hasanatun ay yen jurit ñi na ngeen top rasulullah mu nek sen loy kay fatabakallah motax nak kep ku beug lu bax beug texe euleuk ndax fay cheikh sidi hazmal neena wa laysa nafkun ala hubbin bi ra'amadin wa tabi'an sunnatan muhtadi tahtanimi mu ne kep ko xam bëgg nga jëriñ aduna ak allah da na nga top sunna rasulullah sunna rasulullah moy rasulullah bi nga xam mom la ci bayyi wajibu tahatu hadi mahabbatuhu ka zatibahu laziyati minal umam moy sunna bi nga xam mom rasulullah bayyi rasulullah neena dama ñu ngin motay jukko yi kedd yi nga xam ni mom fi yonti bayyi won 824 million yi nga xam mom la yalla yoni mu ne dama ñu ngin motay jukko yoy yep waye tam jikko yi nga xam mo gënal tet ci jikko rasulullah moy rasulullah ku bax la rasulullah ku tabe la rasulullah ku mën sant yalla la rasulullah ko xamni bu guddi joté day yitali yalla di jamu yalla mune manam rasulullah ma ki nga xamni bu guddi joté manam da fay gi wacc di nafira guddi gi bam jeex tak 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 ñepp ngir wëtal yalla da nga gis montagne da nga gis ñepp manam di manam bëgg nek wulus ne rasulullah jayma rasulullah won yoy yep ginaaw ne man len nak moma intéressé moy rat yalla subhanahu wa ta'ala ta yalla joxnako lepp ci aduna yalla joxnako lepp ci allah la ndax euleuk allah la sax sidina ahmed da fay bëgg judi yalla nenako jallu ngay judi ñaanat mo jox la lepp lo bëgg mo jox la ko fatawakallahu kon koku moy sidina muhammad sallallahu alayhi wasallam rasulullah bokkon say jugum tedd manam bu nit joxe bu nit mom bu yoré 1000 francs ci posam bu ko papa jall gën bu papa jall ñëwé laj ko ko bu jox ko tok xaar yalla do tam bokk su jikko julit sa mbokk amul dépense nga jikati jox ko mu dund ak njabotam lolou dara gën ka kawé waté rasulullah tam bokk na ci jikko mi tedd manam musa lek mom kessé tok di lek mom kessé musuka def nan néna tok di lek yow kessé ci jikko 6 la bokk te julit du 6 te julit du iñam rasulullah manam musa nak lolou musa na am da fay wo ñepp ñu tok lek waye tamit li nga xam mos gëna yëm ci rasulullah moy jigen bu duggé ci wañ ak wañ mu metté wañ xat lolou manam des fois sa mu nga am bu nga jum sa ciem xawa saf xorom wala leneen am si mais rasulullah du musa wax ciem dafa saf xorom day rek bo sul sant ki nga xam mo dugg ci wañ bi mais degi manam tay sa jabal bu toge lo xam dafa saf xorom bu genné rek comme zal papa jay ma sha Allah commencé yuxu soxna si lolou julit du ko def ma sha Allah lolou motax yalla subhanahu wa ta'ala xol rasulullah ci ay jikko mi tedd neena ko innaka la ala khulhin azim ay rasulullah yow jikko kawena rasulullah yow kep manam mi neef mo bini yep ya ci gën ya gëna kawé khairul khalqillahi kullihim min def yep ya ci gën ma sha Allah ko ko mo sidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah tan ablay yoy melni xamna dañu wara dugg ci liggey bi motax ba taxna ma sha Allah dal yenente bi moy yenente bi wallahi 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 mom borom makkah madina wallahi ñaan rek suñu borom dafa ñu tawfiq da yagal ni yagal fi suñu kilifa dine yi yagal fi kilifa aada yi ma sha Allah rew mi jam ndax rew senegal jam la tay rew serigne touba sidi haji malik mam limam lay ñi ngi ziar bu baax baax do ñu jige ci appel bi melni ñu bëre bëre bay ñax ñep ñi ngi tay ci rew mi mom mom day ki ñom ñep nga ci rew mi tay ji ni ah mu doon rew mo xamni rew diine la rew l'islam kon ñi ngi ñaan di wote wat jamm di ñaan yalla na fi yalla def jamm yalla na fi yalla def jamm ci barki alquran barke mag ni fi abdou ki wo sax mais xol li dafa neex wallahi tay senegal jamm bi nga xam mo fi am di wax manam ma sha Allah sunu mbokk yi dañu xol jamm bi nga xam mom senegal bu kenn ye finna julit du ye finna bo beugé bu nit sat ye finna fexelu finna bo manam manam nga fexelu touba fay ko lolu julit di def ma sha Allah di sante bu baakha bax serigne mustapha si ma sha Allah mu nek jambar lolou ci diine nek jambar lolou ci politique ndax manam politique bu set wetch ray lay politique bu xolé bayam cheikh ahmed tidiane ci al maktoum non la meloon ma sha Allah ci jamono sengone manam di manam ma sha Allah ci politique bu set ndax manam no wax manam kilifa diine wala politique si kilifa diine da nga wala politique da nga wala duggu sans politique parce que gaay bu nu waxe politique rek politique dafa salté dé salté wul ñi politique ñom ñoko salté mais ñi nga xam manam politique mom salté wul bo xolé cheikh ahmed tidiane ci al maktoum politique na ma sha Allah
tamit tay bu domam bi ci serigne moussa wassi non la mel ma sha Allah lepp la ngir djubal lepp la ngir tek nit ñi ci yoon yu bax ma sha Allah nak discours bi mu def ma sha Allah diko ziar bu baakha baax waye fa ñu ziar ma sha Allah ma sha Allah ma targen ma sha Allah di talbe serigne moussa wa mag bi maam li nga wax ni dafa am solo parce que ñun rew mi da am fu ñu wara tollu naxé gi ni nak parce que kilifa diina warna mëna politique bien sûr parce que politique du saltewul politique aramul politique bonul mais ñu koy defé mo ñaaw tay ji ni kon ñom ñun wara juk dugg ci politique bi yeñu wax ñu lan moy politique ma sha Allah ñun moy suñu borom lan nañ ko wara politiquer même nga xëc nit ki sax mu ñëw tout politique la tay ji tamit nga gis même suñu bokk chrétien ñi ngi leen nuyu ñomit ma sha Allah ñi ngi seen crème ma sha Allah di leen ñaanal rek ñom parce que aduna ni lay wax ni Sénégal ni la jëlam islamo chrétien la jam rek bu julli di xewle chrétien ñew bu chrétien yi xewle julli di dem lool dong la kon sun abdoulaye yaakaana ni papa mom dafa alu ndax bu nga dugg motax mu bay ñu sarale ba taxna mais ndax fu nga dugg amna solo parce que dañ nan serigne wata politique sun abdoulaye nga indi lu am solo ci sunu mustapha ñu koy nuyu baaxa baax ndax yar jim yar jabotam yar jim yar jabotam ak njabotam ñu teunk bo xolé ñom dañu teunku genn teunku go xamni ma sha Allah dal ma sha Allah ba taxna ñi ngi len di nuyu tamit papa jam momi talib sun mustapha wallahi wallahi ak saxna mën sar ma ngi koy nuyu baaxa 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 baax sha Allah sun abdoulaye xamna dañu wara taggu ndax dañu wara ne ci liggey bi ma sha Allah bu gisee sama indi manam ñom ay roy kay lañu ci politique ndax ñi nga xam ñoy politique dañ ñu xolé ci ñom serigne mustapha sir ma sha Allah ñu mëna jubal ndax politique fo jall nga jub soka mëna def bo jubul ak do politique bu la joxe manam tay nguul di nga def lo xamni manam sax ëlëk dañ koy leccu ma sha Allah di nga xamni fatali ko ñi nga xam ño tok ci nguul ke amna ñu fi nekkon te juggé fi te bis di nga ñew nga juggé fi keneen ñew tok lool ku ko baye xel ak ma sha Allah khudi Allahu malikal mulki turti mulka man tashaw kon ko moy ya subhanahu wa ta'ala bay jox nguul ku ko neex di sant bu baax papa jaar talibé serigne mustapha si di sant bu baax ba kep ko xam ya ngi setan abs tv ma sha Allah di sant bu baax ba nuy baax ba oustad ousmane fall ma sha Allah xamni tay mako fi téwan ma sha Allah di nuy kep ko xam ya ngi abs tv ñom ngone ñom ñep ma sha Allah wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin ma sha Allah kon fi lay jaar rek tagato di len joxat ci ñaanal rek ba deewen jamm insha Allah insha Allah insha Allah dañ na len xamna fi gëno commencé ni waye du tax ñuy tagato walé ndax xamna dañ len top liggey bi ba gudd insha Allah ni dana metti lool heure ba liggey bi di jé xamna ni gaay dañ sonu ba tagato bi duñ ko tal mais bu ci xajé insha Allah rabbi mais licencé dal lepp lo xamni rek amna fi insha Allah rabbi dinañ ko and ak yeen dinañ dem ci serigne bi ci kilifa yi fi ñew dinañ dem ci wangé yépp insha Allah rabbi yeen and ak télé bu mag bi ABS TV loolu mag yi man mi seigne bari gi mo ci mu daru man mi ma ngi top ma fi nek leg man la yalla doon islam ak teul bi rek lañ ko xam mom ci wax lo ko fi ñew mom do ngeen ko ñu fi dekk mom do nga dekk ko ben bëgg bu islam ak teul bi ay wonu ko señ bi tok di señ bi la kam nak señ bi la mom dafa am ci fi bo xani moko mom lan bopam da señ mari bay ki bis bam démé señ bakki mbé ni yewal mo ñu fi señ bi sama nek kam bo ñu fekk ñu tok di ko nek señ bakki am gant bo le mag ñam bo le mo ñu fi muy bo démé señ bi sama dañ ko taxaw señ bi sama mako taxaw fi dañ ci bi bi amane ak ci bi ak na digënt señ yu laat ak dekk bi la mom am ci loxam rek na ba señ mudum sa di indi kab mom señ bi laat lay fi dem señ ma ngi jogi fi dem siara ju ak ma ngi fi neen mu ngi dem ñun tok dina fi yebul ci señ señ mudum sa mo def lool dem tok bu ngi demé dina fi yebul ci señ ba mu delo lay ba señ bakki ma dem ñu fi tek ma ngi ne fi bo leen mom señ ma ngi ni señ bu am say mu say gi mi nek señ ci señ bakki baye li dekk fi non lañ balé non di gi señ bi ñom jogu ñu dem di bu ba señ mu mu sam mo waxan señ ba na fa yebal señ señ da señ ñew non ni lañ def mo dañ bak ci fi da ñu ñu señ ci señ ci am señ bakki mo dina mo jëm ak ñu señ ci bu mbal señ ci ak gaay di mi nak mom fi ñew ak wa kër lepp doom bi mu ci kër yi mo fi ñew dafa ñoo def màggal màggal xale yu góor yi Serigne Moustapha ni wax leen ma ko naa dem ci Serigne Mbacke Madina wax Serigne Mbacke Madina yebal sa fi Serigne Cheikh Gaynde Serigne Cheikh Gaynde moo na booleeg moom Serigne Cheikh Boumbaali moo fi mag waaye Serigne Cheikh Gaynde Serigne Mbacke Madina moo na booleeg moom bi nga xamee Serigne Cheikh moo ne ku ñëw doomam la yebal sa
magal gi nak wax deug yalla ñi nga xamni ñoko taxaw jambar lañu lool wa tundu wi ak wa dekk kep ko nga xamni ki am nga ciosan ci dekk bi ñew nga fi kep ko fi ci am ci kan day mbakar bay ñew nga fi suñu xol set na dool ndax bay bi ngay xey ma fi mak xolam set na ci itam ndax li gëna wara set gi nim niñ ko jappé wax deug yalla jaxal na lool ndax ñepp ñew na ko ci bok ci kër nday ma nga bok ci kër bay ñew nga sam muy ko sant ki muy ko sant cham muy ko sant sek kep ko xani ki sa mam fi la ciotano rek yow fi nga ciotano sa am nek rek ñew nga sa njabot ñew nañ suñu xol ñu ci sedd gu yi suñu xol sedd na lool ah bab bi geey mi nak yalla nako fi yalla yakal amin yalla nako fi yalla yakal yalla nako fi yalla yakal mom la yalla tek suñu kanam te limi ko mat nako lool bay barak it mo fi nekkan jitu won bam joge bay bi geey mi ne bay bi geey mi fi nekke yono bay barak tegon ci bu wer dara manki ah ni bay barak gi dan wote nan ñun ñep ñu dajé ci ñep ngi ci ginnawam muy tay muy ëlëk muy kësant geey ko sant cham ko sant sek ñepp ñu ci gëna baab digi mi moy suñu kilo ñu ñepp suñu tool señu black ram mi nak mënu ñu ko fay sax li tax mënu ñu ko fay kër señu mustafa mi tan fi dur mu xey wo dekk lak mo xey wo ñepp tun wepp ñu defal kër jël ay sak tam lay jël bo le lek ñu defal kër señu la kër mënu la fay yalla yalla señu tuba fay yalla la señu tuba fay bi nga liggé ci tund wi sa baadu nga fi liggé nga joggé fi fofu nga danaka la sa bay doon digi kon yalla na serigne touba fay yalla serigne touba fay mi nga sonu ci nun ci wa tundi wi kep ko xani kadjol nga dekk fo meuna nek tam xam na dana dem sa keur ko bu fo bi wo mo wax ma sam dong li bo nek Dakar sax fo nek te xani sam nga ci tundi wi nga bok dana fa ñew sa keur seum la keuram taxaw bi nga taxaw ko jor la la fi sa bay den tege wax deug yalla reccu wun ko sun baay lim ne do baye mun reccu wun ko fo tollu bokku ne keur lo soxla lum ci man def nako ci japp ah jere jep seun baay seun metam ba baay mom la fi seun cheikh de ebal seun sax baay seun metam la ko baay mu tege won mat nako ndax dana ñew taxaw nit ni ba keuram magal ki dal mu def kon baay seun mom itam jere jaranga jere def mom ndax la ko bayam don tane wala ko non ah ndax yit nak bo demé bay mak kenen ko wut dafa meuna nek ndax la bay seun cheikh meuna ko xen sa juroom ñaar fi at patena koko la nga meuna toku way lepp ko bay seun ngi ko taxaw diko den nir kon jere jeen def bay bi yalla na la yalla fi yalla yagal jere jeen def way maam niñ bëgg mun way ABS TV ay ndaw lan soxla wun alalu dara te xamna ni yaay seun abdullah barke serigne touba lum doon ay ndaw xamna ni yaay seun abdullah doon tan nak yaguñu fi waye buñ fi nekké gis nañ ba daan nañ dégg maam li nga daan def daan nga ñëw ci buntu kër baye bar ab yaay daan ñu fa fekk sa ayef ak ca lepp dañu bëgg nga ñaanal ñu bu dewené suñ télé bi yok ñun ñi nak ñun ay jeune lañ ay ndaw lañ talaluñ kenn loxo lutax nak ma def ko moy barke serigne touba gëm nañ yaay seun abdullah ndax seun abdullah mo la fi tek te lu way di sakku ji ci serigne touba wala sun muntaha bu ñewé ci yow am ko kon bakke balé liñ bëgg moy nga ñaanal ñu yok ba buñ fi ñewé ba fuñu dématé dañuy yok rek lool rek lañ bëgg ñun ñëpp nak képp ku fi téw mbacké bismillah lu bëgg ci message rek jërëjëf